بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وكيف دجى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيغي لين دي نويين نيب نيغي لين دي ماسو تشونو نيغي لين دي بالواق خمنا خاونا نغالو خاونا سد واي انكو يالا ديف ييب ييو mo melni tam yi ngeen fi gis yépp xamna du lu ñuy xul sax do tolok aduna ku cey dund fokk li la wër yépp war nga ko xol di séti tam la nga ci mom yow xam lan nga ci wara jël ak lo ci warul jël ba ca décide ku nek ak milliam hay na ñoo ñi lolu moy seen milieu ñu nit amna luñu choisir moy suñu milieu moy liñu nek tay waye du téré nak ñuy waxtaan di sét xalaat yi man na am ñoom it am nañu xalaat ci liñu nek ñun mo melni tam bu ngeen gisé fi mu commencé ñu def ko ñaari walla bi dafa dem ci le rôle politique de la femme comme ni ñu leen ko jundé ci njal ben gi buñu jaawale rek buñu waxé battu politique ñu défa ni moy def parti def meeting mu jeex dañu massa laaj Jamal Abdel Nasser bi nekkon président de la République bo Égypte ni ko ma hiya siyasa moni as-siyasatu hiya معرفة مشاكل الأمة والسعي إلى حلها يعني نيولاج نسير نيكول لان موي بوليتيك موني بوليتيك باسي وول فوتول nga xam li yitte mbolo mi lay sen yitte nak nga def ta sa jom ba jamono bu nek mu faju mune li rek la kaddu lenen yi ci dess yep animation la ñu la jatt Gorbatchev bi indi prestoika ñu laj ko ñu traduire ci arab li ñu ko laj ma hiya siyasa Gorbatchev wax ni as siyasa hiya falsafatul mumkin mune la politique c'est l'art du possible mana nga fexé ba xam lu né fañ lañ ko mëna jaar ba mu jappandi nga jaar ko fa mom nonu la ko gissé ba tax na kon nak motax ñom ñuy bëgg nga di takat lé li ñoo tuddé les exercices de la politique ak li ñoo tuddé cercle du pouvoir daf di ñaari mbir yu xaw nuro ta am fu ñu wuté tuuti mu melni nak ci walu l'islam ñu laaj ndax jigen dina def politique ma
xana waxuma li xew ci jamono li xew ci jamono ñew na mais fokk ñu laacc l'islam mom nan la gisi politique ci walu jigen waye ci walu geussu melna ni instinct politique ci jigen la jëkke ci alcorane tam mo di hawa Eve ci mom lañu jëkke yegi ni dék instinct politique nek ci jigen la jëkke ndax xam lolo tax iblis fa la len jaar هل لا أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى كراك بيمو بغي نخ آدم بور خاني كو لي مو ام تي حوا لا جار ويتك موم نيكو بو بغي ما دي لا نخ ما يارو اتو يالا ما خم فامي bo ma deglo touti rek ma digel la lutax li yalla am ci ngor gudul jeex ma wax len secret bi ba yeenit ngeen am ngor gudul jeex jinstin bi mo am politiquement muniko lan la muniko wa do setlu al janna ni mu tollu yep yalla may len ngeen lek lepp ba nopi ni len bu ngeen la bu len lal garab gi muniko fofu le secret bi ne parce que bu ngeen jele garab gi rek limu am ngeen am ko motax mu tere len ko gis nga motax wax ba lang koy nangu dang koy analyser d'abord bu ko analyser xam ndax lu meuna nek la wara lu meunul nek ay buñ la ko joxé rek nga jël ko nonu appliquer à la lettre bu féké muy kula yéna musiba mu gañ la té lool la ci iblis bëggoon def nako tamay yalla waxon na len wala taqraba hadhihi ash-shajara iblis nahna len ni len bu ngeen lekké garab gi len yalla téré li yalla am yépp di ngeen ko am ñu lek ko lo ci gis فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وخين لا خاينا دون كي ديم صاح سيانتيفيكمان داخ دافا تاردل جاتاي بي واي رك دافا واني باญو كو لالي موغي ملني بو ديمي سي سنترال يي سنالك دي ريغروبي سين alimentation énergétique les têtes de mort yi ngay gis ñu di la wane la fi nak bu fi lal dara loolu ñi ko xam da bo fa lalé man na def lu nga xam ni la cey xaj bari na yalla wala taqraba hadhihi ash-shajara lo rek la ci djublu won parce que ñom planète bi ñu nek énergie bi koy doxal fofu lañu regrouper alimentation bi donk buñu ko lalé ta xamuñu ko bolé yu warul and court circuit am tan mo ci tek planète bi exploser donc étincelle yi fa joggé ci explosion bi mo lak sen yaram motax fa badat lahumā sawātuhumā brûlure yi moy sawātuhumā comme xamuñu luñ koy fajé wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna ñu gaaw di fortatu ci xob yi pour lak lak yi ci lañ ñu jëk xamé ni ndekété amna xob yu nga xamni buñu ko jëfëndiko nañ ko wëra jëfëndiko dana fajj lak lak fofu lañ ko jëk xamé bu ko défé nak batu administré nit ñi administrer sen barab bi tax politique yi di jog di tax yalla moko tuddu seen cheikh wax na len ko ci tiwawon walladhi khalaqakum min al-ard wasta'marakum fiha wa
waye boudé ñëlé nak batu istiamar ñu jëlé ko ci côté bu négatif té moy ñu ñëw coloniser nit ñi waaw ñom istiabat lañu def Omar ibn al-Khattab dan nako wax jëlé ko ci Isa ibn Maryam atastabiduna an-nas wa qad waladatuhum ummuhum ahrara waaw yalla bay yi ñëpp juddu dé ay gor yow nga ni dama len di jamlo fan la tébu Omar ibn al-Khattab moko dan wax ñu kon bobu moy étape bu jëk bi mo di bëgg lo xamul lan la mo dal hawa bëgg na nguur mais nekk fi mu fokk ni fi la nguur gi ne ne ko mokoy xat li mo am ak as neew kon bobu mo taxone yalla bëgg ñu xam muhimmatul khilafa lan la inni ja'ilun fil ardi khalifa ñom au lieu ñu xol vocation bi ñu xol pouvoir bi ragalon pouvoir be taxone malaka yi insister niko ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima parce que abus de pouvoir da fay am da bo amé rek ñu yaq yépp waye bobu amagu ñu expérience politique lolo tax mu démé nonu